xam nga lan fu mu nekk nii soxna kilifa. da ngay yem ci dafa am fooy yem. loolu problème bi yem loolu. néew ma mais nag conseil de la bu ñu làq affaire bi ñu ngi affaire boobu affaire fecc boobu. bu kiiwul tamit mu du ma ne loolu la tax waaye bokk na ci. nee waxante dëgg bokk na ci moom nag moo war a xoolaat boppam am na yoo xam ne. boo ci demee ba yenn standing yi. toll na foo xam ne am na yoo xam ne da nga koy éviter da nga koy éviter parce que lii mu dugal ko lii baaxul ci moom. du def adresse bu baax ci moom. surtout que divorce mag ki nga xam ne moom mooy Ahmed Khalifa Niass juróom na coow loo xamante moom laa lay wax bii am coow moom moo war a xoolaat boppam. xam ne que vraiment yenn yoo xam ne jigéen la te kilifa la. surtout jabaru kilifa la woon. kilifa la. parce que quand c'est dire la vérité Serigne Mboup c'est quelqu'un dans la vie du Sénégal fii Sénégal kilifa la bu rëy. kilifa bu rëy la Serigne Mboup bu ñuy wax fii affaire économie moom da ci am baat kon nag nañu wax dëgg.